Armée nationale ngay seen fi li bo demone ba sa ginnaw li dafa ñaaw sa li ko seen dafa ñaaw ñom ngay seen li Armée nationale lañ fi indi ñu bu bi ñu yobu papa né nañ ñun ñëp dañoo corona ala bay ba daru ñëp ngi ni bañ nañ ni duñu dem mais barki mohammed armée nationale lañ ñu indi billahi yobu suñu mbokk yëp hôtel nan dañoo corona té kèn corona wu fi. Ñay goor digeen lañ way ñana tan nak la ilaha illallah. Thank you.